yàlla borom bi tabaraka wa taala dafa waxoon ci alquran qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim qul ati'u allaha war rasul fa in tawallaw fa inna allaha la yuhibbul kafirin yàlla mu ni ko yow Muhammad maanaam yow yonent bi waxal ñan la yonent bi di wax xeet wi lay waxal xeetuk rasulullah jullit ñi la yonent bi di waxal yàlla ni ko wax leen in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni mu ni yéen xeet wi su fekkee da ngeen a bëgg yàlla fattabi'uni na ngeen ma topp man kan ngeen di topp rasulullah lañu topp léegi bu ñu ko toppee nag mu ni yuhibbukumullahu yàlla dina leen bëggal boppam suñu toppee rasulullah yàlla bëggal ñu boppam foofu la yem déedéet mu ni wa yaghfir lakum dhunubakum ba noppi nag yàlla dina leen baal seeni bàkkaar allahu akbar mu ni wallahu ghafurun rahim ndax yàlla mooy jéggalekat bi te mooy yërëmekat bi mbokkum jullit bi topp rasulullahi naka lañ koy defee topp rasulullahi de mooy lépp loo xam ne rasulullahi doon na ko def te daan ko digle na nga góorgóorlu ba nekk ca di ko def te nañu la ca fekk bul setantal dara ci loo xam ni yonent bee ko doon def te yow nga bañ koo def lépp lu mu doon def ak di ko digle yow fexeel ba nekk ca te sax ca bari na nag ci ñun ñoo xam ni jàpp nañ ni bëgg yonent bi mooy fu ñu tuddee aw turam rek nga yëkkati alal joxe ca wala fu ñu tuddee turam rek nga daanu wala fu ñu tuddee turam rek nga ni eskay wala fu ñu tuddee turam rek nga fottasu lii ma wax lépp baax na am na solo lool waaye li ko ëpp solo mooy jéem a gëstu jikko yonent bi jéem a gëstu nan la yonent bi meloon ak nu mu doon jëflantee ak nit ñi laka la doon jàngale ma fexe nag taxaw ca loola fexe nekk ca loola fexe góorgóorlu ci ba kenn duma ca man ba noppi nag ma fexe nekk avocat rasulullah fépp fu ma déggee ñu koy tuutal ma fexe ba xamal leen ni kii ngeen di wax du ko tuut ku mag la kii ngeen di wax du ko ndaw ku ñu war a fonk la ku ñu war a topp la ku ñu war a dégg ay ndigalam la ku ñu war a bëgg la ndax moo waxoon ni kenn ci yéen du gëm yàlla lu dul daf may bëgg ma gënal ko nit ñi ñépp gënal ko ndeyam gënal ko baayam gënal ko moom ci boppam kon ñun ndeke bala ñu gëm yàlla dëgg faaw ñu bëgg rasulullahi ba rasulullahi gënal ñu lépp lu am ci àdduna mbokkum jullit bi mbokk lii suñu ko defee yàlla dinañu bëgg moom yàlla dinañu bëgg ba noppi dinañu jéggal suñuy bàkkaar xoolal li yàlla teg ci aaya bi def ni qul ati'u allaha war rasul mu ni ko waxaat leen ni leen nañu topp yàlla nañu topp yonent bi allahu akbar nañu topp yàlla nañu topp rasulullah topp yàlla mooy lan ñu jéem a jàng ñun ñépp ñu jàngiwaat xool lan lañu yàlla digal ñu nekk ca xool lan lañu yàlla tere ñu daw ko te bàyyi ko yàlla nag daf caa teg ab tëkku bu rëy mu ni fa in tawallaw su fekkee da ngeen a lànk topp leen yàlla topp leen rasulullah wala boog rasulullahi lim digle lépp lii laay def bàyyi lële te bari na ci ñun de mbokk yi wallahi bari na ci ñun am na ñoo xam ne dañuy xool li leen arrangé ci ndigali rasulullah ñu def ko la leen ci arrangé wul ñu bàyyi ko su ko defee nag jéem ko utal ay lay teg fa ñooñu la ñuy wooye sopp daganal su ma soppee lii rek def ko su ma ko soppul du ma ko def ba pare nag teg ca loo xam ni dana tax nit ñi duñ ko def wala duñ ma ca saboote waaye li yonent bi digle lépp laay def du ma ci bàyyi dara lépp laay def
yàlla nag mu ni su ngeen lànkee def lii bàyyi lii wala bañ a def dara nee na fa inna allaha niki yàlla ne leen suñ bañee topp yàlla bañ laa topp yow rasulullah ne leen yàlla day laa yuhibbul kaafiriin yàlla du bëgg mukk yéefar bi yàlla du bëgg mukk aji wedd ji kan mooy aji wedd ji mooy ki nga xam ni wér na ko ni rasulullahi moo wax lii nga lànk ba ko fa def leneen ki ko wér ni ko yàlla sunu borom moo digle lii nga ba ko fa def leneen masalan yàlla moo tere njaalo yow mi làqatu di njaalo bàyyil xel ne sunu borom moo la ko tere te mi ngi lay gis ak foo mën a nekk te ëllëg di ngeen daje sunu borom moo ñu digal julli naa julli góorgóorlu ba su may tëdd naa bàyyi xel ni war na maa jóg julli fajar ndax sunu borom moo ma ko digal moo wax ci alquran ni inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawquta mbokk jullit bi nañu leen yeesalaat sunu bopp xool ni ñu bëggee rasulullah xool ni ñu toppee rasulullah fexe nag jéem a gëstu ji waat ak dundam comme ni ñu gëstoo yeneen mbir yi ñu gëstu ji kan moo nekkoon sunu yonent kan mooy ki nga xam ni yàlla moo ko yebaloon ci xeet wi mooy kii nii la meloon nii la daan jëflantee ma jéem a góorgóorlu mel ni moom daan def lim daan def lim ma daan digal te bàyyi li ma doon tere mbokk jullit bi yal na nu yàlla jéggal sunuy bàkkaar nangul ñu sunuy jaamu yàlla te xiir ñu ci def lu baax yal nañu yàlla bëggloo rasulullahi te yàlla saxal ñu ci siraatal mustaqim assalaamu aleykum wa rahmatullah